yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziar mu tibbee sama xol fu sore si sama xol di ko jottali sunu sëriñ sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassirou sëriñ Touba di ko teg ci loxoom yu tedd yi ngir mu jottaleel ma ko njabootu maam sëñ Touba yépp di nuyu sëñ Amadou Makhtar Mbacké xalif bu Daaru Xudoos fi teew ak mboolem njabootu sëñ Touba bi nekk sa ginnaaw sëriñ bi maa ngi leen di jottali nuyoo yooyu ak ziyaara yooyu di ci boole sëriñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké di sa porte-parole di nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak mbokku taalibe yi ak ñi fi toogal état bi sëriñ bi ñëw naa tey niñ ko daan defee at bu ne ñëw andil leen nuyoo ak ziara réew mi yëpp ci bés bu màgg bi di bésu lislaam di bésu Cheikhul Khadim di waajal màggal bi nga xam ne indi na fi ay ngeneel yu bare ci réew mi ci diine ji ak ci àdduna bi yëpp ñëw naa ànd ak sama soxna ànd itam ak ministre de l'intérieur sa doom sa taalibe ànd ak ñëpp ñu fi teew ci turu nguur gi ngir ndokkale si la ci bés bi di sa bés ndokkale la waaye it sant la gërëm la surtout tey tànk yi ma fi ñëwee muy toujours tànk taalibe di tànk doom di tànk it njiitu réew boobu nag jàpp naa ne ci coobare suñu borom waxtu wi déwén bu ko yàlla dogalee keneen war na toog fii andil la nuyoo ak ziyaara réew mi loolu sama coobare bopp la woon ma jàpp ne yëkkati woon na ay kàddu laata ñu may falaat ci 2019 noon Sénégal boo leen ma wóoloo de joxaat ma réew mi fas yéene naa yemale sama liggéey ci Sénégal ci ñaari mandat yooyu kon nag topp wax jooju ak fonk ko moo waral ma yemale ko fii kon lii di ñëw fas yéene wu ma ci bokk waaye loolu du dindi dara ci diggante bi nga xam ne suñu borom moo ko def muy yéene ji nga am ci man fonk gi nga am ci man bëgg-bëgg bi nga am ci man te umpul kenn ci àdduna te ma xam ko it dëgg muy lu nekk ci biir ak lu nekk ci biti kon bu ma tolloo fii war naa ñëwaat seede àdduna bi yëpp ne man de sant naa la bu baax gërëm naa la bu baax ndax saa yu ma fi ñëwee li nga may wax mooy Serigne Touba laa lay boole saa yu ma ñëwee ak soxla Serigne Touba nga may boole yebal ma dem ci bërëb bi ba mu booleeg Serigne Touba nag mooy boole nga mag sa bopp ndax yaay Serigne Touba te xam naa li nga nar ci sa biir xol jëm ci man li nga nar ci Sénégal yéene yi nga am ci réew mi looloo waral ñu nit dañu war di wëlbatiku ñaan yàlla suñu borom mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool ànd ak wér ndax sa yàgg fii njëriñ la ci réew mi njëriñ la ci doomu aadama yi te it maa ngi lay dënkaat Sénégal di ko dënk kilifa diine yi ndax réew mi toll na foo xam ne ñii kilifa war nañ di yëkkati kàddu léeg-léeg di artu di sàmm ndax ku gis li xew ci Afrique tey ku gis li ñu wóor waruñ toog rek naan ñële la
te seeni ñaan seeni artu seeni kàddu dana delloo si xel yi loolu sëriñ bi lu am solo la bëgg naa yow ak daal kilifa diine yi ngeen yokk sàmm Sénégal yokk di ñaanal réew mi ndax jàmm ji fi am mën a law mën a yàgg mën a yaatu ndax jàmm si la lépp xej man nag na ma la ko waxee woon bu jotee incha allahu rabbi fas yéene naa fii ba may joxe lenge yi réew mi dinaa ko sàmm dinaa ko aar itam ci li nga xam ne moom la ma constitution jox ba nga xam ne benn yàqu-yàqu du ma ko seetaan mu ñëw ci réew mi li nga xam ne mooy lii sama wareef maa ngi lay santaan nag la gërëm lépp lu ma deful it ci liggéey bi nga xam ne sumb nga ko xëy na lu yàlla dogalul la waaye lépp loo yëkkati sama xol mooy jàppale la si bu baax a baax ci lépp nag te gis nañu it ngeen yi nga indi ci dëkk bu tedd bi di Touba liggéey yu mag a mag yii nga fi sumb ba ci njàngale mu kawe mi di daara bu kawe bi di université Cheikhul Khadim gis nañu yii ñu fi liggéey mu tombe ak sa xilaafa muy autoroute bii ñu indi fii ba ci Touba muy hôpital bii ñu am fii ci Touba tey hôpital Khadimou Rassoul ak yeneen ñu ngi wax ndox meeg loolu yëpp waaye Touba yelloo na ko te it man de mbégte la woon ci ma joxe ndigal sama gouvernement lépp luy wareef ci dëkk bu tedd bi ñu def ko ndax dëkk bi moo ni toll kon mu des rek di sakkuwaat ñaan ci yow sëñ bi fépp fu ma dem yàlla mën ma fa jàppale ma bàyyi itam réew mi ci jàmm ak salaam yàlla aar Sénégal ndax jar na ñaan yàlla génne na fi xéewal yoo xam ne fu mu feeñ nag bu ñu góorgóorluwul rek dana andi safan waaw muy pétrole muy gaz waaye yàlla bu ci defee ñaan ñi nga xam ne it ñoom lañ fi bàyyi ëllëg ñu bàyyi xel loolu bañ a war réew mi li nga xam ne réew mi moo ko moom muy alalam su ko defee muy jàmm ci réew mi di jàmm ci askan wi loolu daal sëriñ bi ci gàttal laa bëggoon yëkkati ay kàddu sant la rek ak ngërëm di jottali sant sa taalibe bi soxna Mariam di la sant di la gërëm di sant mbokk yëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. jërëjëf rafet na lool gore nga lool ñu wax la président Serigne Youssou